bokk yi mbind mi sëriñ Abdourahmane Mbacké moo ko bindoon ci loxol boppam. mu wax ci ne xasiida gii di Shakuru Rafiu ba ko sëriñ Tubaa defee daa wax ne ku ko mokkal ñu damm xalim ak bàkkaaram duñu ko bindalati bàkkaar ku ko jàngal ku faatu ñu jéggal ko. ba ko sëriñ Tubaa defee daa wax ne ku ko mokkal ñu damm xalim ak bàkkaaram duñu ko bindalati bàkkaar ku ko jàngal ku faatu ñu jéggal ko. sëriñ Abdourahmane Mbacké teg ca ne may yalwaan man sëriñ Abdourahmane ku dégg ne génn naa àdduna mu daldi ma koy jàngal. may yalwaan ku dégg ne génn naa àdduna mu daldi ma koy jàngal. lii sëriñ Abdourahmane Mbacké moo ko bind ci loxol boppam. kon lu waay man ci ay ñaan mu defal ko ko te boole ci lii nga xam ne moo ko sàkkuloon boppam bi muy dund.